Uwer gu yaram nunu mu ame solo ci domi adama den ville de daynaño daynaño centre de santé référence centre de santé référence centre de santé référence anen bay den ville dalal suñu xel centre de santé référence centre de santé référence centre de santé Paludisme, tension, diabète, tuberculose, qui moudal son alalal, n'yol fi, n'y fadjal lago, propriété, sécurité, hygiène, accueil, moi, sénité, médecine paye. Je suis venu à Seydina Mohamed, sallallahu alayhi wa sallam, di wax ci kartanu yalla, daraje Mohamed, ma ngi sante sama wajur, di sante ñep. Vraiment di remercier bu baakha baax wa centre de santé bi nga xamné ñu ñew tay indi ñu matériel informatique mucc ayib vraiment mu nek lo xamantene participation bo xamné mom lañuy apporter té duñ né ben la ndax ñëkke won nañu indi yenen matériel donc tay ñu indi li dañ leen ci remercier bu baakha baakha baax mënon nañ ko baña def nak du lo xamantene waru gar lo xamne par force dañ ko wara def mais lo xamne ñom ñoo juk entreprendre lool indil ñuko ci mbibet yo xamne école bi amna ko di soxlo yo xamne ñu wara fajj ci suñu doole te matewul ñom ñu ñew vraiment ci sen yewen ñew diñu ko defal ñu leen ci remercier bu baaxa baax tax nit defal la teranga ba pare te do ko remercier defena ne loolu du lu rafet ndax yalla neena wa amma bi ni'mati rabbika fahdis yalla neen bu la defale nang ko geureum asama nak di doomu adama di la defal teranga donc ñu leen di remercier bu baakha baakha baax ñu ay partenaire yo xamne di dekkando yu jégué di jog di ñew di jappalé école bi di jappalé communauté bi di jappalé xalé yi ndax ñun lool rek mo ñu ñor lepp lo xamantene tak na ci élève yi muy sen bien-être di sen santé di sen développement donc lool yépp ñom ñun ñi ci jappalé ñu leen ci remercier di ñaan aussi yeneen partenaire yo xamné ñu ngi fi té bëgg ñu jappalé ñom aussi ñu ñëw duggal ci sen loxo mom mat def na ñi nga xamné ñoy wa centre de santé bi ñom non lañu def ñu leen koy ñaan aussi képp ko xamantene am nga lo jappalé élève yi di wa école Wakam 6 ñu lay ñaan nga ñoo japp ci duggal sa loxo soobu ci liggéey bi ñun loolu moñu engagé ba tax ñun remercier wa centre de santé bi di remercier képp ko xamantene bonne volonté ga di ci japp ci liggéey bi ma sha Allah ñu ngi leen remercier bu baax merci wa di madame Rabikan madame Wan di directrice école Wakam 6 la nouvelle directrice de école Wakam 6 di leen remercier bu baax merci waaw salam aleykoum ma leen di nuyu di leen delo sen waccu way dama sante sama ay ak sama papa di ci dolé samba Bathily Diallo ak pap Diouf tay mom mi nek ci poste de santé bi tay bu ko ci neexon limu ci def yépp du ko ci def dana ci poste de santé bi rek la yem fa lañ ma jox fa la yem waye dafa yaatal wax deug fa yalla dafa yaatal parce que dafa ñew ci poste de santé bi ñew ba ci écosystème diñu dimbali lu ko neex ak lu ko naxar yépp mu ngi koy bokk ak ñun waaw bu ko neexon tay dafa naan man dama yem ci poste de santé bi du ko def waye lu bari bari depuis daw ba ren mo ngi defaral même carte xalé yi nga xamne mom lañuy fay ko di ci bénéfice wu sax chaque jour xalé yaang ci bénéfice buñu démé hôpital duñu fay même ordonnance tamit duñ ko jënd deug fa yalla nañ koy ñaanal limu ussi hôpital bi yalla nako yalla may yalla nako yalla may gudd fa nak wër parce que ak doom jangé wul fi deug fa yalla ñu def rafet lo rafet lo xamne ni ñun té mënu fay Samba Bathily Diallo dañ koy ñaanal rek ci ndam ni mu nekk ni yalla nako yalla gëna yombalal waaw directrice bu bes bi fu joge tamit ma sha Allah def na fu rafet baye fi lu rafet tamit mu andi wat kenen ko bes ke tamit mu ngi taxaw ñu ko ñaanal tamit yalla nako yalla dalal jamm ak salam te lu mu fi sent yep yalla nako yalla may ci katunu borom bi waaw waye pap Diouf tamit fu deug fa yalla yalla nako yalla may lu sentu njortom te yalla may ko gudd fa nak wër gi yaram lu mu usi digeunte hôpital bi école bi yalla nako yalla defal ñun loolu lañ koy ñaanal parce que mënon na mom agent mairie la rek suñu yonne ko ci école bi kon du ci duggu waye day dem ci hôpital bi dem ci école bi waye limu sent suñu école bi tamit yalla naka yalla may ndam li may ko mbolum jul te gën ka yaatal waaw ci dara jey Seigne Touba merci beaucoup voilà assalamu alaykum mbokk yi wakam
mbokki internet mbokki sénégal ñu bamtu wat ko rek parce que comme on le dit en français la répétition elle est pédagogique té nous sommes dans un cadre d'éducation donc dans un cadre pédagogique fi ay ndaw ñoo fi nek ay xalé té ku xam kuy mag wax ci wax xalé tam ñun ñep jaar nañu ci école primaire yalla def nak dans le cadre de la décentralisation ak acte 3 bi nga xamne mo fi ñew la santé dafa nek compétence bo xamne dañ ko transférer bu paré jël éducation duggal ci biir jël li nga xamne moy les mairies denk leen li réflexion ak lepp li nga xamne da fay jëm ci école primaire yi ak CMI pour dire que dañ ko yaatal ki nga xamne nak moy idil yi nga xamne dañu nek dans les communes te comprendre comme maire bi nga xamne mo fi nek moy Samba Thili Diallo vraiment ci walum santé ak éducation nit ñi gis nañu lim fi def lu mucc ay té dafa am solo ñuy témoigner yi ci kanamu kilifa yu melni yeen parce que wakam non la baxo tedde nit ko su do defere lo xamne vraiment ngeenel la dang koy wasaré ndax ndaw ñi mën ko jël def ko exemple donc dafa am solo li muy nek lo xamne moy outil informatique tay jumtu way la bo xamne aduna bi non lay doxé on dit même que lal outil informatique on te considère comme un analphabète analphabète nekutul ko xamne da ngay ñew rek mëno bindé IAO gi démé non tay informatique moy trans moy def lepp voilà ba bo xolé ci biir centre de santé yi dafa am ay logiciel ñuy informer yo xamne tay moy wax lepp ci nit lo soxla ci dossier malade mëng nga ko am fan la dëkk ban maladie la am et tout et tout lan moy date de naissance am tay kenn mënatu rir so ñëw ci biir centre Annette Mbaye Derneville bu Wakam diko nak wasar wat bu baax pour wax nañ ñu ne dañu yor ñaari bloc tay ñi ngi dem ba ay 300 400 opération di ay intervention chirurgicale donc Wakam lepp lu ñakoon ci ay spécialité amna fi dentiste rek presque pratiquement lañ fi amul té ñi ngi xol nan lañu def ak extension bi Wakam muñ ci jappalé tam ñu am ben unité d'oxygène bo xamne moy défar oxygène bi nga xamne ñu bari covid bi tax nañ ñu déte amuñu ko Wakam mi xol nan lañuy def ak centre de santé ñu mën ko am am cabinet dentaire ba nga xamne fi da fay nekk lo xamne kenn détul dem hôpital principal li ngay def ci transport li ngay def ci dem ñew ak yoyu mën nga ko def fi ci sa ordonnance nga faju ci ñeek ak teranga té yalla vraiment mu ngi dimbali pédiatre ba nga dox machallah pharmacie ba nga dox bo demone legui suñu pharmacie da ngay defene pharmacie hôpital la parce que dañu am aussi ay partenaires yo xamne ku melni le maire Samba Thili Diallo day jël pratiquement ay 5 millions presque une valeur de 10 millions diko def ci walu médicament di maye sax gratuitement pour les femmes donc ñun ñi nga xamne tam nous sommes des acteurs de développement dañu wara taxaw témoigner lool ñi fi nekkon au départ xam nañ ne fi biñu def extension bi dafa jël presque lu mat 5 millions def ko pour ñu mëna tabax fi bu paré joxe espace bi nga xamne oxygène mo fi nek réintégrer va éducation pour mon am lolu parce que c'est un espace public mom deuk fi man deuk ma fi kenen ak kenen donc dafa am solo ñuy rafetlu téway bi té di dalal jamm ki nga xamné moy directrice bi pour que mom itam mëna nek suñu interlocuteur au niveau des autres chefs d'établissement ñu xamné que mairie tejul buntam mairie c'est un espace communautaire qui appartient à toute la communauté wakamoise si nga bok kenen ak kenen ci la bok jaay kat ci sax mais maire bi jaay gëta ci la bok waxatuma nak ñi nga xamné dañ nek dans le milieu de l'éducation xalé nak tay dafa jot parce que bo rombé centre national transfusion sanguine c'est gram da fay daw ñu né ci donne une goutte de sang tu peux sauver 3 vies à 4 vies tay xalé yi dem nañu ba nit ñangi xol nan lañuy def pour que dès le bas âge ñu mëna am sen registre xam au moins sen groupe sanguin comme bu ñu xam dé mom lañu wax groupe O bi xam groupe O négatif bi man ayuma ci trop xalé yi dañ leen bëgg def ñu nek ben link ba nga xam né képp ku ci fébar nga mëna joxante sa morom parce que ñom rek ñoo mëna mënte sen morom donc on est en train de sauver des vies ko ñepp ci wara ñoo ñaaxu ki di politique acteur de développement bi ki nek ci éducation ñepp ko bok ñi ngi wo ñepp ñew toutes les couches on se retrouve pour la victoire de Wakam solo nit jito ci mbir nak mom mo lay wax fan ngay tek sa tank ñun de soobu nañu te jakar nañu lolu ak Wakam way pour que au moins mu nek ñam ñepp di len gërem di len sante yeen ñi nga xamne yeen yor éducation bi yeen ay former président de la république mu ñu len fay di len ñaanal jamm yalla saxal len te lepp lo len solo tam te ñew len ci ñun vraiment on suppose que yene beugul lolou xalé yi ñu fi lañ bok parce que ça c'est un centre dédié à la mère et à l'enfant kon donc xalé yi ñofu mom il faut ngeen ñu dañ ci raxalé vieillard yak yene rek parce que wolo bokam lañ mais centre bi yene ko mom voilà donc lolou la ci bëggon yok di len gërëm di len sante wër gu yaram nu mu amé solo ci doomi adama derne ville de day nañu centre de santé référence centre de santé Centre de santé référence Annette Mbaye Derneville.
paludisme, tension, diabète, tuberculose, qui m'a dal son alalal, nous fille, nous fadial lago, propreté, sécurité, hygiène, accueil, moi, sanité, médecine, paye.